vendredi sur Saint TV. Salam alaikum, bokay xarit ñu ngi leen ñëwati comme niñ koy défé ah di leen nuyu di leen dal ak jamm li nga xamantene moy seen émission au salon. Alors lay def buzz nak moy xam ngeen ko yeenama ko gëna xam moy Raysa. Raysa nak mo génn bes tak donc ñu ngi maris tay fan lañ ñëwaat Elena Star ben paquet mëna tek bop sakkan na noy na neex na jëfëndiko vraiment dal ni am nañ xarañ donc on joue surtout sur la créativité. Mangi tuddu Nanette ñewoon tay fi ci au salon def produit bi nga xamantene moy Dalila di wax xalé jigéen yi nañ dem jëndiko ndax rafet na noy na té mëna def plusieurs coiffures gis ngeen adjaabi vraiment mëna ngeen ko def ci coiffure bu len neex ak tabaski bi et tout donc vraiment noy na sakarna té dang koy def sans problème produit bu bes baagi ni génn ci tabaski bi moy Raysa ku bëgg def lu nice ni man da nga daldi daw gaw ci marché bi def ni man noy na neex na oyof la ma fi ñewoon tay au salon di présenter greffage bu tuddu Raysa neex na yomb na fexna produit dara nak yep produit yo xamantene dafa paré da nga jël rek tek do dugu casque do def tire bouchon do def dara